ginnaaw ba ñu leen nuyoo bu baax a baax donc ñu ngi fii ci lieu waa daara Habibal Seydi Djamil donc nekk daara boo xamante ni fa tabarakallah daara buy dox ci wàllum social tey ku ñëw Tiwaawan gis activité yu muy def gis pas-pas bu ji membre àndal donc ku xool daara bi xam si daara boo xamante ni da leen a éduquer da leen a yar fa tabarakallah ñuy def tey ay don comme lu ci mel di joxe añ di distribuer ay añ fa tabarakallah di ko jox jaamu yàlla yi di ko jox taalibe yi te yàlla rek lañ ci jublu te ku ne xam na ni jël ñam di ko jox jaamu yàlla rawatina sa mbokku taalibe kooku beneen affaire la donc ñu ngi fii tey am mbégte lool teew ak ñoom weccoog ñoom tey ku leen xool xamante ni tey ñoom ñëpp wax dëgg fi yàlla da ci am pas-pas am ci yitte te lu ci gën a am solo mooy nekk taalibe ci yitte yi donc ñu ngi leen di ndokteel encore une fois di bég si ñoom bu baax a baax gi ngeen taalibe yëpp ñëw nañ tey weccoog ñoom journée bi tey weccoog ñoom activité bu ñuy yëkkati donc mu doon loo xamante ni dafa am solo ci période bi am solo ci activité yi tey ku leen xool xamante ni tey ñu ngi nii ku xool fa tabarakallah membre yi waaw mbokk yi ba tey ñu ngi ci yéen ci seen Tidiane TV comme ni nga ko waxee léegi rek image yi yéen gis fa tabarakallah ñoom ñu nekk ci ay membres yoo xamante ni membres yu pas-pas yu am détermination ku leen xool xam ne li ñuy def dañ ko def te yàlla rek a tax donc ñu taxaw nag kenn ci membre yi membre bu actif fa tabarakallah ñu am ci ay CD yu bari donc ginnaaw bañ ko bàyyi mu présenté wu wax tuuti ci daayira bi wax ci tamit ban mbégte la am tey waa daayira bi def mobilisation ko xool daayira ba xam ne kenn ku ne jóge na fu ne ñëw jàpp ci tey yàlla rek a tax donc mu ñëw sant ci ay kaddu waxaale kaddu membre yëpp fa tabarakallah ñoom ñëpp ñu wéccoo ay xalaat donc kilifa gi ñu ngi lay ziare. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar bu baax di ziar télé bi ak ñi nga xam ne ni ñoom ñoo koy teewlu yëpp di ko seetaan di wax ci turu daayira Ahiba ay Seydi Djamil bi nga xam ne ni Alaaji Mansour Sy Djamil ibnu Seydi Djamil macha allah mooy suñu sëriñ yàlla dogal nag jumaa ji soo gisee xale yi ak seen pas-pas ak te setu Alaaji Mansour Sy Djamil yi ñu sol mooy bi Alaaji ñëwee léegi pa baayam daf ko waxoon ne ko maa ngi la dénk ndaw ñi ndaw ñooñu nag ñooy xale yi ngay gis nii ñu sol leen ñu nekk mbuus moo xam dañ leen sol yàppi mag yàlla dogal ñu xool jumaa ji gis ni daanaka jafe-jafe bii day faral di am ci jumaa ji la daan am ci wàllu lekk ak naan ndax jumaa moom ku nekk xam ne ni julli la baaxoo waaye ndeke dafa am ay nit ñoo xam ne dañ daan déplacé wu di dal ci jumaa ji te fekk ñoom bu ñu ñëwee xamuñu kenn du ñu mës a jóg ci jumaa ji bi ñu demee ba découvrir loolu ñun waa daayira Ahiba ay Seydi Djamil ak képp Alaaji Mansour Sy Djamil yaakaar heure booy ñëw Tiwaawan di nga rey benn nag wax ne jumaa jee ko moom rey benn nag wala ñaari nag pour sa dal loolu la ñu jublu nga gis moo tax daanaka fi ñu toll lépp lu nekk ci jumaa ji ci wàllu añ waa kër Seydi Djamil dañ ko fii indi at bu nekk mu bëgg a jege daanaka fi ñu toll 20 ans ça veut dire que loolu yàgg na te loolu nag ñu am ci ndigal muy suñu ndigalu sëriñ daayira bi aussi tamit fi ne nekk géejawaay kilifa yi ci nekk yëpp wax dëgg yàlla seeni doom tey ñoo nekk xale yi sol tiset yi tey ngay gis ñu tuddee leen doomu daayira bi ça veut dire que mooy ñun tàggat nañu ci daayira mais bi ñuy juree tamit tàggat nañ suñuy doom ci xadara bi ba tax tey ñooñu gën a bëgg sax jege jumaa ji muy daayira Ahiba ay Seydi Djamil bi nekk géejawaay tournalu Serigne Assane Fall macha allah ñoom ñoo nekk ni indi añ yi tey jii ci jumaa ji macha allah. question bu ñu lay poser rek moo di ni ginnaaw distribution yi ginnaaw yitte yi ginnaaw pas-pas yi ñëpp gis nañu taxawaay bi nga taxawaay ban organisation ngeen am ci biir daayira bi. waaw organisation bu mag parce que xam nga daayira jàppal ma jàpp nekk ak sa papa nekk ak sa doom nekk ak sa rak loolu moo indi maanaam motivation bi ak organisation bi yomb parce que tey jii man sama doom a ngi fi tey lu ma bëgg a jël mu ne ma papa bàyyil ma jël ko te man maa ko gën a xam tiyaaba mooy lan voilà bu ko defee fi mu toll loolu ñu leen suuxat loolu noonu tey moo ñu may mobilisation bi moo tax ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ci baatu alhamdulilahi rabil alamin di ànd ak sëriñ boo xam ne aussi tamit fépp fu mu toll ci kaw suuf rek buy wax ak ay taalibeem lim leen di jàngal mooy na ngeen mënal nit ñi te nit moom bu jógee pour di mënal nit ñi pour mu liggéey ci yiw day yomb daayira Ahiba ay Seydi Djamil loolu mooy taxawaayam fii ci Tiwaawan macha allah te at bu nekk dañ ko fas yéene def di ñaan yàlla dem ba di fi rey téeméeri nag macha allah di ko indil ñi nga xam ne ni exemple ñooy jaamu yàlla yi ñëwoon fii doon gàmmu si macha allah mbokk yi ñoo ko déggandoo ku dégg lu mu wax xam na ni daayira bi doon na daayira boo xamante ni dafa bëri ay xale te ku ne xam na ne xale mooy avenir u ëllëg donc éduquer xale mooy éduquer
fi nga nekk éduquer sa daayira éduquer tamit parce que da ngay participer en même temps ci développement personnel donc mu doon loo xamante ni lu am solo la donc yéen membres yi ban relation ngeen am ci biir yéen seen biir. relation bokk ndey ak baay parce que depuis que daayira bi sosoo ak léegi daanaka actuellement ak yu bari la def tey ñun bu ñu demee ba takk soxna ci biir daayira bi dem ba am ci ay doom xale yi nekk nii tey daanaka actuellement ñu tuddee leen doomu daayira yi ça veut dire que lii moo lay wax ne la daayira bi du tey te kii bokk na ci ñi ci gën a tuuti ci xale yi relation boobu nag depuis que ñu judd ba léegi ñoom fekk nañ seen i baay di ànd moo tax nga gis xale yi ñoom ñëpp aussi ñuy ànd ñun bu ñu demee bàyyi leen fii it incha allah rythme bi la ñuy continuer relation bi moom relation bokk ndey ak baay la ay frère lañu ay jumeaux lañu ay lépp lañu daayira Ahibahi Seydi Djamil bañ na ko ba kenn xamul kuy président voilà kenn xamul kuy président kenn xamul kuy présidente bi loolu nag li ko indi mooy bokk ndey ak baay bi voilà loolu donc moom moo fi nekk te ci loolu lañ ñu yar te chaque année ñuy gën di dajale incha allah ak chaque dimanche macha allah aussi tamit am benn keppaar boo xam ne fooru daayira Ahibahi Seydi Djamil dafa bokk ci dimanche bu nekk ñun ñi kenn du añee sa kër ci keppaar ga la ñuy dem doomu daayira bi xale yëpp fekk ñu fa ñu togg suñuy añ indi ko ci place bi toog fa di fa xéewloo dimanche bu nekk di waxtaane suñu daayira moo tax doole ji mu am ko tey dañuy wax ni géejawaay daayira bu ko ëpp doole ci géejawaay bariwul parce que li logique mooy daayira bu mën a dajale plus de lu jege 1000 personnes loolu du daayira bu ndaw voilà te bu ñuy ñëw boo xoolee image yi da ngay xam ne mbooloo mi da nga naan est-ce que du ay daayira ñoo ko def fekk benn daayira moo ko def muy daayira Ahibahi Seydi Djamil macha allah loolu daal moo ñu boole wax dëgg yàlla gone yi suñuy doom lañu ñun seeni papa lañu wax dëgg yàlla te tàggat ñu ci xadara ñoom it ñu tàggal leen ci ñii boo leen gisee xam ne buñ leen fi bàyyee incha allah ci tarixa Cheikh la ñuy dee bu neexee yàlla incha allah mbokk yi ñoo ko déggandoo la fi kilifa bi wax yëpp ku ko xool xamante ne wax dëgg fa yàlla mag ñi fi nekk li ñu war a def ñoo ngi koy def ndax bu demee ba ay xale du judd ci daara ñëpp ñëw bokk ndey ak baay kon donc ñoom am na liggéey bu ñu fi def kon donc dañ leen di jaajëfal bu leen ñaanal yàlla nag si ngeen nekk mu am continuation bu am solo ngeen dem ba seen i sët ñii nii dem bay nekk ay président ndax ku leen xool ku la dégg ni nga waxee xam naa ne looloo nekk sa xol donc ñu ngi leen di ziare bu baax di am mbégte bu baax a baax ñin ak waa Tidiane TV donc ñoo ñëwoon fii découvrir partager ngeen dund ak yéen événement bi parce que dafa doon lu am solo donc jërë ngeen jëf ñi ngi ziar bu baax waa Tidiane TV di wax ni man turbe ma njëkk a daaneel man moom adhéré naa ak ci lu ngeen mën a bokk incha allah lépp lu daayira bi di defati dinañ ñëw ba ci yéen ngeen ñëw teewe ko parce que ñun amuñu lu dul tarixa Cheikh te ay Tidiane lañ te ci la ñuy dee incha allah kon nag comme ci Tidiane TV la ñu war a ci Tidiane la ñuy dee mënuñu dem ba ay Tidiane TV ginnaaw incha allah lépp lu ñu xewleeti di ngeen koy bu neexee yàlla incha allah donc mbokk yi jërë ngeen jëf am nañ mbégte bu baax a baax kontaan nañu incha allah salaamaaleykum rahmatulah Diop ñu ngi lay nuyu di la ziare. waaw ñu ngi leen di fay bu baax yéen waa Tidiane TV. ñu ngi leen nuyu di leen ziar. ginnaaw bañ la joxe sa wàccuwaay ko loo xool xamante ni ci daara bi kilifa nga ci. wax dëgg fa yàlla ku ñëw boo laajtee dañ naan la demal ci Diop. kon donc mu nekk loo xamante amaana sa liggéey moo la ko may. ginnaaw ba nga nuyoo. ba nan nga gisee daayira bi nan nga gisee seen teewaay fii si Tivaouane ban relation nga am ak waa daayira bi. waaw maa ngi leen di nuyu baax di leen ziar. di nuyu sama naataango Hadji Malick Gueye bi ma feggool. leen nuyu yéen waa Tidiane point TV. di leen wax ne man maa ngi tudd Moustapha Diop nekk coordinateur daayira Ahibahi Seydi Djamil bu Géejawaay. ñëw na ci gàmmu gi indi suñu participation. suñu participation mooy ganu Serigne Babacar Sy yii teew ci jumaay Serigne Babacar radiyallahu taala anhu mënuñu leen jox ñoom ñu añ ñoom ñëpp waaye dañu fexe ba ku fi ñëw doo xiif. loolu mooy sunu ambition. ndax Tivaouane ku fi ñëw doo lekk loolu du dëgg. ku fi ñëw di nga lekk mais lekkin bu nit di lekkee. li nga defee mu wane na ko moom. waaw parce que nit dina lekk mais est-ce que ni mu war a lekkee mi ngi koy lekkee. mooy lekk bu ànd ak organisation. ànd ak hygiène ñu toppatoo ko ba jox ko nit ñu mën ko lekk. loolu la daayira Ahibahi Seydi Djamil di liggéey. waaw loolu mooy sunu taxawaay si biir gàmmu gi incha allah waaw macha allah. donc comme li ma wax rek ku ñëw gis sa relation ak membre yi. ku ne xam na ne di laa jël jox la comme seen waajur. amaana nag yaa ko liggéey. amaana nag yaa ko taxawaaye. waaye nag ban kàddu ban ñaax ngay ñaax jeunesse bi ndax bëri na ay kàddu ci biir. waaw relation bi mooy ak kàddu yi mooy daayira bi dafa dem nekk ay xale mais ñu nekk famille. suñu biir
14 sëy wala 16 moo ngi suñu biir ñoo xam fukki nit ak juróom-benn dañoo takkante suñuy taaw ñu tuddee doon doomu daayira bi xale yi ngay gis noonu ñoo ñëpp ci daayira bi lañ juddoo seen papa ak seen yaay ci daayira bi lañ xamante takkante loolu moo waral daayira bi am euphorie ñu bokk ndey bokk baay xale yi tamit ñëpp déggal ñu yàlla def tam man ma mag ci daayira bi moo tax ñëpp del cër bi joxaat ma cër bi delloowaat ma cër bi kon ñoom la ñuy sant vraiment di leen taxaw wax dëgg yàlla waaw loolu mooy ambition bi quoi waaw macha allah. xam naa ni yéen a ngi ñaanal sëñ bi bu baax a baax a baax. waaw ñi ngi ñaanal nag sunu sëriñ sunu wasila ila rabbina Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour Sy Djamil parce que lii lépp moom la moo ñu tàggat ci lu mel nii waaye jël sunu ziar jox ko mu joxal ñu ko baayam bi mooy Serigne Babacar Sy Mansour ñaan yàlla na ko yàlla may gudd fan yàlla may ko tamit mu dund téeméer at yi commencé tey génn bi mu génn ci gàmmu gi ñu gis ko rek doy na su fa yemoon sax su fa gàmmu gi yemoon rek doy na loolu nag ñu ngi koy sant di ñaan yàlla sunu sëriñ yëpp njabootu Seydi Hadji Malick yëpp sunu bunt ci kër gi nag Serigne Mansour Sy Djamil la muy ñun ay taalibe Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha lañ kon nag sunu bunt ci kër gi Serigne Mansour Sy Djamil la mi nga xamante ne tey moom mooy xalifa sëñ Babacar Sy macha allah jërëjëf macha allah. donc ginnaaw ba nga weccoog say membres yi xam naa nag am nga mbéppee ndax ku xool membres yi xam ne ñu ngi ci pas-pas yi ñu ngi ci yitte yi bu leen xool sax xam ne amuñu jot ndax lépp rek ndax gàmmu gi ak seen taxawaay donc ban tàggatoo ngay tàggatoo waaw fi may tàggoo ak Tidiane TV mooy ñu ngi leen di sant yéen surtout ndax jamono moo toll foo xamante ne nii dem ci yeneen médias yi dëgg la de mais booy dem da ngay seet ci la yàlla booleel te ñun waa Tidiane TV lañ yàlla booleel comme ni ko Malick yaa defee Asfiyaay defee ko ñuy ñaan yàlla yéen yàlla na ngeen dem ba raw leen ba yegg fu ñuy dégg télé yëpp ñu dégg leen fa ndax Tidiane TV ñun ñëpp ci war a dugal suñu loxo moo tax man bi ma leen gisee sama xol dafa sedd sama xel dafa dal mën naa ne sax gëwuma ne keneen dinaa def ak moom interview yàlla xam na ko Tidiane rek doy na sëkk wax dëgg yàlla di leen sant nag di leen ñaanal yàlla na leen yàlla yóbbu fu raw télé yëpp ngeen raw ñëpp ci barki Serigne Babacar Sy barki àllarbay gàmmu gi incha allahu taala. fa tabarakallah am nañ mbégte ci yéen lool ndax bañ fi ñëwee wax dëgg fi yàlla gis nañ fi loo xamante ni moo di social bañ fi ñëwee gis nañ fi entraide bañ fi ñëwee gis nañu yar gi ngeen def ci xale yi ndax nga ñëw ci daayira fekk fi ay xale ñëw ci daayira xam ak xale yi si daayira bi la ñu juddoo fa la ñu màggee seen waajur si daayira bi lañ nekk fa tabarakallah yéen da leen di sant di leen gërëm wax seen liggéey rafet na di leen ñu neen yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram ak suñu sëriñ bi sëñ Moustapha fa tabarakallah yàlla may ko gudd fan ndaxte ku am njariñ la si ñun ndax yaakaar naa ñun dañoo jëruñu ci moom donc ñu ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram donc di ñaan yàlla may ñu fekk waat ko déwéni déwén la macha allah kontaan nañ ko jërëjëf macha allah